Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wow, Gorgi, dama jisa miss call bi. Wow, degala tay. Fekka time bobu suma loxo mu ngi xat torop. Wallahi degala. Wow, buma pare mané xara ma call la. Bismillah, yow kan la? Man la ma Alhaji Bara ku dekké ñoomi. Alhaji Bara. Wow, ma ngi dekké ñoomi, ya ngi dekké ñoomi. Bismillah, bismillah. Wow. Tasala bi ak kurus bi ak basang bi ñaata la mo tollu ci xaaliss ñaata la mo tollu xeyma tasala toujours am na ñoo xamne ñima jafalante ak mom ci walu sarak am na ñima koy indi fi manam bu ma ko tege lolu day jënd tasala bi 300 tasala bi 200 tasala 300 mané tasala 300 aha tasala bi 200 la la wax 200 Wow, salada bi 300. Lan moy 300 bi? Salada bi. Tasala. Salada. Sajada bi. Wow, da fu ñu julle, ba moy 300 bi. Wow, kurus bi? Kurus bi manam mu ngi jar da juromi témèr. Ñaata? Juromi témèr ma 500. 500. Wow. Okay, bon legui dafa niro ki yeb dafa tolu $1000. Waaw ñoomi la déké way fan yi ma ngi gundur manam ci ñaanu kay Cheikh Oumar hôpital fu ñu feñoon. Waaw. Fofu la tok di ñaan Yalla yonanti am dafa ñuma indi fofu yow nak Yalla moma won ta place bi. Okay. Ta place amna li nga xamantene lolu Yalla subhanahu wa ta'ala moy koy wacc ci kaw doomi adamay. Okay. Waaw nomba yi bari nañ nit yi bari nañ waye bo gisee ma am sa nomba dina wote waaw ngir yalla ak yonenti am la ndax yalla lu muy man bari na yalla mo man yalla mo xam te yow tamit kelifa bu reey nga te dafa mi ngay wuti te dafa yalla fu mu la tek dafa am ma dafa yalla fu mu la tek waaw te kelifa nga te am la lo xam ne am ñu bari ñu ngi la ñaakar te yaakar bobu yalla mo la bindé non du man ma la bindé non to way am na lo xamantene di yalla bugula jox da pour sa tour manam mëna yokku ci kaw manam li nga wut manam nga am ko te ke bani adama yépp dina ñew manam képp ko xamné ñoro ci dañ koy faje solo te ke sa bidiw bi moko woné parce que ci kaw sama kurus bi la lay wax ni ngir yalla ak digënté julli ak moromam man xawma dara manuma dara yalla subhanahu wa ta'ala mo xam mo man way nit lepp lo xamantene yalla mo la ko jox il faut nga jafande ko lolou man pour yalla la de jafande ko am ni ma indi fi di la ñaanal fi ci gundur yalla won ma ci sa bidiw lo xamne amna benen soxna bo xamne soxna bobu papa boko jote barki yalla ko yonte am yaangi degante ak mom nak waye tous amna lo xamantene ci manam takka mo wara nek sen digante lan takka waaw ale bu ndaw la ni ndaw ci la waye kogu amna li nga xamantene fu mu toll ni yaang koy jox lu neex yaang koy defar lu neex waye am yaang koy bugani waye amna li fu manam lu ko kale tuuti ko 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 amé billahi wallahi gambia dana deug sa tour ya nga ci place way place bi mala gis ya nga tim ay mbolo te mbolo bobu pour manam bo bëgg manam mu tepp sa gannaaw il faut manam nga am sama bo manam sa buntu wax bi mu mala ubeer bu baax baax koku mo nekk sa sonna koku naka la tuddu koku mu ngi tuddu manam fatou la tuddu wala waaw Fatu naka Fatla dudu Santa naka Mane Fatu naka la Santa mane Mane Ah Santa bi amna li xamantene lolu ci liggey la wara ñewé tax ci ma ngi ci ñaan man na la wax tour bi way amna fi may yeng ci kalkuru bi ma ñaanal fi doomi adamay waaw ci boba xam nga yalla lu muy indi ci tour yalla ay kemaale la parce bo gisé ma am ko no ma gis ci ndogal yalla la ak kemaale yalla okay wa di yalla ma ko jog bi man ma ko jog sama bop ngir tour yalla bi may djublu ay yalla yonenté ak defal nga doomi adamay
Wow, legi nakala def be jot ci lolu yow lum la won fumu tolu ni mangi ci cruise mangi ci ñaan way am na li mala bëgg wax fumu tolu ni fekkenté atam nga ko papa na nga wutal ma dañu sa jaaje bu bëss ak dañu cruise ak dañu sa tal lolu la laaj ma na nga tegg ma xalaat ci bar bu soobe yalla papa na nga wutal ma dañu sa jaaje bu bëss ak dañu cruise ak dañu sa tal inshallah taala am na ci ma lay togal ma wëdal la tour yalla li ma yalla won ci ko sama ubi la ko da ngay tok ma tok isaara bi lolu nga tek ko bu damma salam te ke dañu dañu adama am fay jaar nga am lolu adna am solo papa adna tekere la way tekere bobu lolu la wax ni bi tol la te tol bobu yalla moko wacc ci kaw suuf bo jaare ci tol bobu be yalla ubi la lolu billahi wala dalay manam do mu ta tok man nga ñaan sa morom man na la wax ni inshallah rabbi bo tagal la tagal man nga nek sama ganaw wax na ci sama bamel lima yalla wax ci yow da ngay tok nga tok ma tok papa ma denkan la lo xamne sa morom du ko nangu dalako be yalla yamay dini adna tekere la wa legi man xawma la way xawma fo deuk tamit legi nak la meuna def be nga xamne yow di nga jot tasala bi ak basang bi ak kurus bi man duma de am jot bi dafa neew ko buma de am kon na la mané lol la xam yow borom bidiw nga way dafa lo xamne billahi ñu mëna la wax né am na lu lay woor té lolu boko jotté ci gambia lol la plaas bi ma lay gis ñu lay dinga yéssu fofu okay yow naka nga tuddu man may tuddu mohammed drame la tuddu sama setan ma ngi bëgg ñaabina xana ñaari tour nga am because sa first call bi nga ne Abdoulaye Cissé mané
ñaari tour la yoré ñaari tour nga yoré ñaari tour la yoré amna ñi may woyé ci ci abdallah ci ci sama lolu mo tax ma wax ya lolu yow sama tour xol na lolu mo tax ma wax sama sétane moy ñaabina wa ñaari sante nga amé tamit dramé ak cissé waaw okay ñaari tour la yoré lolu mo tax ma wax ya lolu ñaari tour ak ñaari sante mané waaw ci ci mala fi may indi ma ñi may indi fi depuis mala ci sama papa yi ci sama ma wowe wa sama sante xol na lolu bi lay moy dramé I'm not going to be able to do this. Wow. Pour lolu ko guru amne fetentene mana li ma dalla ceni man na am. Wow, legui kay luma jaxal man xawma la xawma fo deka musuma la gis. Naka la def be nga xamne dina muna tasek yow pour nga muna jot lolu. Wala yow di nga muna ñew suma place? Deug da nga mané? Ñu yeb xali ñu yeb yalla xamnañ yaangi fofu ma ngi fi ma ngi la xamé ci zahir ak batim way bo gisé ma am sa nomba ci kaw tour yalla la man wax na la lolu yeb man bayuma dara way fu mu tollu ni pour nga gisuma de fam fi ma nekké ma ngi ci kaw wa way xawma bobu la la bëgg ñaan bala ma dénné ci wat na ci sama bamé lima yalla won lolu la bëgg togal fi ci sax ci kaw sa dafa bobu ak kuruj bi ak allah bi inshallah taala lepp lo xamantene moko féré inshallah dina la wax dina la wax ni na nga soso dalla bi nga ñew man dina la tekkal koy ñew inshallah rabbi lolu nga tekk bu soobe yalla bu gëna ñew waye jot bi mo amul man duma am jot pour man ma ñew xawma ndax yow di nga mëna man nga ma manam dimbal ci lima la lati ni bu soobe la buma paré ni may def man na ñew wala ma yoni sama talib bu soobe yalla waaw legui yow mën nga ñew wala nga yoni sa talibé mi ñew jël affaire bi waye man mom foguma dina am jot pour ñew dega foguma mané wallahi azim fuma toluni santana ci yalla bu bare ci kaw limay ñaanal bani adamay way yow tamit xamnaane fuma toluni lima lay lañi billahi wallahi fi may tok ni ci sama faraj ñaan ni day duma ko sété ci sama lako wallahi amna ci malay jublal barki yalla bu ñaan ci am dina la wote ma wax la li ak li fekke nga ngi ci walu sarak wala ci walu yaram wala ci walu galan kor lepp na ci yalla dina ma ci wul won lu leer lolu mo tax ma la la ngi so la gabi ak kuruj ak tata bi man ma fi mala togal tamit do waaw legui dama bëgg rek lu leer moy ne yow yaangi jele suma numéro ci touri yalla ndax touri yalla bobu waxna la naka la tuddu man ak naka la sante pour ma mëna am lolu motax wolu mala ma wax la diw ak diw bu ko woné lolu bu legg na la do wotere ma wax la diw wolu ama wa wolu ma do motax ma la tagaga bi ak kuruj bi ak tan la bi ma togal la fi ma lay togal inshallah taala lima yalla won kemane bobu ma wota wala man la li Okay, dafa nirok bon wanut la suma tour wanut la suma santa dede wallahi azim man duma la wax lolou fekke lolou amul wa ñaarel bi moy comme nga ne ndaw si man ma bëgg tak mu ngi sante camara dede manela manela fatou xamna ne touram bi fatou la waaw Okay, luma jaxal moy amut ken ko xamne man bugana ko tak te mu ngi tuddu Fatou. Lol moma jaxal ci affaire. Waaw. Lolou mala jaxal ci affaire. Nekut ne man amna ko xamne mang koy out mu ngi tuddu Fatou. Lolou amut.
so lol moma jaxal ci mbir mi ma am ñaari xel tuti su nekkene lolou amna mën na am ma olu tuti waye lu nga wax nonu man amut kenn ko xamne mang koy out legi mu ngi tuti amulé dom ko tuddu fatou awma lan ko tuddu fatou dom waw ah fuma nekkane ka awma dom bu tudda fatou Wow, the daily wins a lot of because only man and one has not a boy. Only one of your sister logo. What like as in Jabar butu da fatu, or la dom butu da fatu, my wajanyo. We have to be so very good. We are not there. What like you're gonna am? Wa legi yow xana fu nga nek mun lo jënd tassala ak kurus nga def loy def so defé be paré suñ gisanté man dina la délo sa bagage man na ko def way fu mu tollu ni amna fi ma nek da la wax waaw amna fi ma nek ok amna fi ma nek la la wax sekenté né manam bété lolu jëlalu la wallahi ma ngi jégalu ko ba waaw jarana ma way na pour man ma ñew wax deug yalla bobu mom dina jafé toro because amna xana ci xat tak buma nek mané man wagna la yalla bu mu tollu ni yépp manam yalla mo ñu tim waaw té manam ni ma la wax man xamna né lolu ko ci manam ci sama digënté ak yalla la la koy waxé yow tammi sékkénde né féké lolu li ma la wax né lolu mu ngi ci yow man dina la wax manam lolu ko mu manam ñëlé ci sama loxo après nga yoni sama talé bi mu jëm ci mat bi mu jëndal nako waaw légui wax ma yoon bu ma def ma xam légui manam boko xayné ba nga xam légui lool yépp ñaata la yaa ngi déggé bu baax waaw amna fi benen bitik bo xamné fi numéro bobu nga koy duggal mo mu ngi jaay crédit à Bruxelles waaw bo boko duggalé fofu sama dom bi dina ko jël fofu après mu dem ci man dé mat bi après mu jëndal ma loolu ok lan moy numéro bi numéro bi waaw numéro buma dougal fofu après shell bi waaw da ala ma jox lako waxal ma deg waaw defal da sebin e dot da defal 290 290 21 70 waaw bo moy numéro fi nga koy duggal bobu manam ci kër bi ma nekké ak manam ci bitik bi bobu sori wul boko duggalé fofu man dina yoni sama dal bi après mu jëndal ma bagage bu so bel amna fi malay togal wallahi azim dina la wax lu leer waaw xaarama bam tu wat number bi waaw 290 waaw 21 waaw 70 waaw dal moy number Wow, 290 21 70 Hein? 70 70, wow. Mom, boroma ma ko la tudu? Mom, borom bitik la. Fofu la rewo nek ci sama mbir ay sondel ak liskin. Bi mo wara faraje. Naka la tudu mom? Mom. Wow, borom number bi. Mom mo tudu Ahmed. Ahmed naka? Amel man da amba santa bi wa amel la tuddu way mba lolou orna di nakala yone fi khales yow xamulo koku nakala tudda xamulo nakala santa wala xamulo nakala santa man wagna la defam ñima indi fi manam di len ñaanal fi fi manam ko ngir borom bitik bima lay wax ni amel la tuddu way santa bi la xamul ah dañ la indi fofu ngay ñaan waaw man dañ ma indi fi jenne ma ci sama tosan ñaafina indi ma fi ci gonjor way borom bitik bi fofu la de jende sama sondel bi ak sama mbiskil li ma wara tarake borom bitik bi touram bi rek la xam boko mané yenni fofu baxna boko mané yenni fofu baxna dedet mané waaw
waaw dina ko yone su nexe yalla inshallah dina ko yone bax na boko yone tammi yalla rabbi nga xamne legi nga xamne yalla la ko yone inshallah rabbi ko ngu gennaw yalla yonentem lañuy wax boko yone nga xamne yalla la ko yone nga mana nga deglu nga set te billahi wat na sama balmel inshallah rabbi da ngay tok lima lay wax ni waaw legi legi lu bëgg nga xam moy waaw tasala bi ak kurus bi ak basang bi ñaata la mo tollu ci xaaliss ñaata la mo tollu xeyma dagal la toujours am na ño xamne ñima ci falante ak mom ci walu sarak ana ñima koy indi fi manam bu mu ko tege lolu day genn tasala bi 300 tasala bi 200 tasala 300 mané tasala 300 aha tasala bi 200 la la wax 200 waaw salada bi 300 lan moy 300 bi salada bi tasala salada bi salada sajada bi waaw da fu ñu julle bo moy 300 bi waaw kurus bi kurus bi mara mu ngi jar da juroomi témèr ñaata juroomi témèr ma 500 500 waaw ok bon legui dafa niro ki yeb dafa tollu $1,000 waaw yakarna lolou lay tollu bu soobe yalla lolou dina ko mo du manki ha waaw bu mako jotté bu sawis bu soobe yalla dina yoni sama dom bi ci birikna bi mu jëndal ma bagage bi bu ko indé insallah la wax né bagage bi ñëw na ma am bi ma lay togal insallah rabbi lima yalla woon ma gënal la ci léral manam yeb bu soobe yalla waaw legui man amna benen ñaan bo xamné bëgg na nga défal mako waaw waay bëgg na xam ñaata nga dé ñaané comme pour tok rek di ñaanal nit ki lolu manam nga ko dé défé ma xam ko lolu manam ci li la manam su commencé fekkal nga def lima lay wax ni rek li ci ñaan bobu la bokku buñ ko jotté après dina la woté man la li ak li waay lima la tantané waaw gis nga li mom lolu mom xaaliss bu ndaw la $1,000 ci bobu nekkul problème waay amna problème bo xamné mané bugana nga defal ma si ñaan degluma wax la degluma wax la am ko to ni waaw baxna man fi la la mëna yamal ok bon baxna jërëjëf waaw man fi la la mëna yamal bu ma santane lo xamne yalla woon mako manam lo xamne ya nga ma ci bugga forcer lool man forcer ma la boko naré def nga def ko ma xamne sa bop nga koy defal man ngir jël la ñaan tan la koy waxé baxna jërëjëf bon baxna légui man dina sét naka lay def wa baxna jerejef wa jerejef way bugana tam kom mbiri corona bi ngeen ñaan ci pour yalla mi ekete ko corona bi wa lu am solo la pour rew mi tamit nek ci jamu mbok yi ñun ñepp ko degandor tay la mo nek ci office bi di liggey ma gis mis kolam fega time bo mangi xat torop mo pare ma kol ko de ngeen lum netali fosso ngi bari na ci dekk bi wallahi bari na torop ay di ñaan yalla rek subhanahu wa ta'ala me ñu tawhid waaw me ñu sunna me ñu tawhid wallahi kep ko xamne amo tawhid rek sa dundu neexut wallahi kep ko xamne am nga tawhid wallahi di nga enjoy aduna ak al-akhirah nagn fi xegnu am tawhid yalla sammal suñu diine jeri gen jeuf.